ngi leen di bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di kontaan bu baax ci seen teewaay ci open press bi nga xam ne moo di sumb lii day wane ni ñaari tali sunu doom képp ku ci am combat dañ ciy taxaw amul ñaari tali amul Grand Dakar amul benn tali ñun ñëpp ñoo far tey ñi ngi ci open press ki nga xam ne moo di sumb ñu bàyyi ko mu nuyoo ba pare balaa ñu ñëw ci question yi mbër ñu ngi lay bëggee. waaw Aïdara ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur ñu ngi sant waa ñaari tali Grand Dakar benn tali di sant tamit grand yi si jàpp bu baax a baax a baax Aïdara waa ñaari tali dañ maa yónni yaa xam te ma boo gisee fii kanam yi fi nekk xam ne ñii ay caaxaan yi ko teew leen ñi aw ma seen fay combat ba mu desee une semaine la gars yi di commencé di ñëw sama gaale wóor na Allah ji Fallou kon boog ñii man yow xam nga sax lu ma leen mën a fayee loolu jaay la pat may la boros la xanaa ñoom ñu bañ wóor na sëñ Fallou ndax xam nga adversaire bi kooku Aïdara yow xam nga gétoo bi lu mu mën man du ma lijjanti adversaire barki alxuraan lenn laa gëm entraîné ba boobu Congo waa écurie Grand Dakar loolu la ñu xam tout Bakar Sane wóor na sëñ Fallou entraîné ba dëgër këj contact ba boobu Congo nee na bis ba lépp loo andi foofu ngay fekk moo la jiitu ci laaw bu ñëwee ma jaa ko pat may ko boros je parle et je répète ma jaa ko pat may ko boros xanaa mu bañ bu ñëwee xeex dëggal boppam yow xam nga zumb lu mu mën xanaa mu bañ bu dëgër këj konkorom xam nga lu mu mën yow tey bi nekk sa deuxième combat sa premier combat yàlla suñu borom def nga am ndam nga def mobilisation bu am doole tey sa deuxième combat bi noo koy waajalee sa combat. waaw deuxième combat bi mooy li ma la wax rek Aïdara ñun fi ñu dëkk fii champion dafay kii noonu bopp maanaam tolof dal ko fii lamb boobu ñaari télé Grand Dakar benn télé dafa war a bokk ci lamb fii dafa war a am roi des arènes war na Allah ji Fallou ñaanuñu dañuy jëli dañ koy jëli ñaanuñu dañuy jëli par force war na sëñ Fallou ñu nekk sa deuxième open press pour la première fois ñu gis maire Koñu Bagar ñoom ñëpp génn ñëw fekk si la fii am na ñëw fekk si la li wax ci loolu dëgg la maire yi dañoo baax rek maire yi moom aw ma seen fay suñu yaay xam nga bu dul loolu sax dañuy yëkkati seen xéwal ñëw fekk mbër dama reer maanaam lii dañ ko defoon maanaam dañ koy baaxantal te open presse bii di ñëw incha allah nii lañ koy defaatee waaw Aïdara nag da nga ma xaw a accéléré quoi ba santuma sama sëriñ waaw maa ngi sant Cheikh Moustapha Mbacke Elimane di sant Serigne Cheikh Modou di sant Fall di sant Baye Tafa borom Daaru Bey di sant Nongoy di gërëm waa Baye Baaxe Mbacke di gërëm taalibe Cheikh Modou Karaay di gërëm waa sëñ Abdou Karim yi bu baax ak taalibe Maam Thierno Miqdaati waaw tey ba nga ñëwee tamit nga gis sa mbokku mbëri ku ci mel ni ñoom ci biir ñoom Fall su ma limee dañuy jeex jàmm tey lan bañ liggéey nga am ci loolu mais li mooy union fait la force NGB la ñu woote NGB ñaari tali Grand Dakar benn tali xajul esat ñun ñëpp bu ñu xàccandoowee dóorandoowee bu dee roi des arènes bu génn fii yàlla na ma safara jël addiya te je parle et je répète war na sëñ Fall mun gëm naa loolu fii day am roi des arènes par force ñaanuñu kenn da nga dof bu tëx bi lu mu wax dañ koy jëli par force dof bu tëx bi ñu nii sama wet ana bu ës bi moo dégagé waaw comme noonu ñoom ñaar ñëpp am combat Yamaha Sida Sniper xam nga malam ñëpp am combat fii di ñaan xoolal suñu écurie ñëpp daan ay ndam yu seddu guy war na Alaaji Fallou Mbacke di sant tamit suñu entraîneur yi Mbaye Faye Pet coach Bamba ak suñu Tafa Boy Bambara ak suñu coach boobu dëkk Grand Dakar box bi tam ñoom bokkal booga aw ma fayam suñu père Jaxate ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Mbaye Fësal waa Fësal bi di nga sant lan ngay mujjee wax sa adversaire mu lay sant je parle et je répète jaay la pot may la boros laa woo xanaa mu bañ xam nga may na moon waaw ginnaaw bu ma tàggatoo léegi Aïdara gars yi dañu say jàpp ay Pa Abdou Boy Karbala dees aw ma fayam xaalis bu bëri lay yëkkati di ko des si man am na loo xam ne su ma ko waxee sax su ñun ñëpp war na sëñ Fallou waaw Pa Abdou Boy Thié Issa Sy ñu koy sant di ko gërëm Mbay Cere xam nga grand Maykor amuñu fayam midun barke Alaaji Fall Pape du Boy xaalis bu bëri la yëkkati jox ñu ko midun xaalis bu bëri la yëkkati Cheikh Doole moom aw ma fayam lii ma sol sa open presse bi may sol moo koy jënd si kaw ba si suuf a dolli ma caakiri maa ngi koy sant grand Mala gars yi siy jàpp Afia ma waaw Pé Jara mooy Afia Aba Karas aw ma fayam war na sëñ Fallou nday ulay borom réeri chaque jour waaw aw ma fayam yow Aïdara yow mi sax aw ma sa fay yaa ngi ciy jàpp sëñ Fallou yow Baye Fall nga Barthélémy Dias
parce que alxuraan Mor xam nga moom la ñu boole boole bu biir la ñu dëgg amuñu fooyam de la part de Oscar xam nga bu ciy jàpp bu baax a baax a baax waa asxaabul jannati am seen fay yaay faale baay faale ñëpp ñoo seen faale cee moxo Alioune Sy barki sëñ Fallou yàgg nga say jàmm kon boog boo voyagé dama lay comprendre war na sëñ Fallou maa lay woowaat ci combat bi war na sëñ Fallou waa Yarax chaque combat jën yu bëri ni ñu yëkkati ay valeur 200 000 lañ may yónnee fii Mère Adama waaw taalibe sëñ Fallou waa Kër Massar waa Yarax yi mu leen fàtte waa Dalifort Lamine Sow moom kooku moom sama frère la de la part du ma ko aw ma xam nga kooku moom aw ma fayam waa Malick Fall ay dara waaw xam nga Kelle Dóor Médoune maa ngi koy woo xam nga di woo commissaire Grand Dakar aw ma fay saa moo fa demee di wut autorisation homme de tenue yi fi nekk aw ma seen fay sànq ba léegi ñu ngi tagg seen yi te ñëw taxaw maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax préfet bi aw ma fayam waaw maa ngi baalu ak waa ñaari tali di jégalu dérangement yi xam nga di jégalu waat waa koñu Bagaar ñaari tali bi yëpp lamb moo demee nii xam nga rek lamb moo baaxoo nii di woo waa ñaari tali Grand Dakar benn tali Liberté 1 ba 6 jëppal waa beñe xewal bi du ma leen fàtte maire Marème ma cuun sama yaay du ma la musa fàtte war na sëñ Fallou waa gër ak waa benn tali waa ñaari tali ñoo baax amin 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 waay amin dafa am ko ma fàtte am di cuus moom tamit jàpp na si xaalis bu bëri ak Mor mi mu bàyyi place bi war na sëñ Fallou Mbacke sa combat alaaji Mor war na sëñ Touba mu yëkkati peer jox ma wala ñaari peer aw ma fayam war na sëñ Fallou bulumbu maa ngi koy sant di ko gërëm maa ngi laay fa ñëpp ma fi ak café yu nekk ñaari tali yëpp maa leen di sant di leen gërëm di leen woo si combat bi ñu teel a ñëw esat ma teel leen libéré parce que alaaji Fallou Pat maa la boros sama géwél yi maa leen sant tamit di leen gërëm ñoom Mbaye Pësal waa Asi